objectif bi waaw maa leen di nuyu gannaaw bu ma leen nuyoo di nuyu samay parents di nuyu samay am di jàmm samay xarit ak ñi may reconnaître ñi may xàmmee waaw vraiment ñi ma juddandool ñi ma màggandool waaw vraiment bàyyiwuma kenn waaw initiative bi jaamu yàlla la rek parce que weer la boo xam ne weeru bonus la waaw amuñu nag wax dëgg yàlla mais dërëm ak ñaari dërëm yi ñu am yàlla dogal na may nañu xol buñ ko mënee partage doomu aadama yi ñu war ko mën a bokk ak ñoom gis na tam lu noble la xaaruñu si kenn woowuñu caméra woowuñu vidéo woowuñu kenn waaw xëy na yow li ñu fekk fii sax yàlla dogal mu demee ni mu demee mais kon dañuy def li ñuy def dem suñu yoon waaw social nag kenn moomu ko waaw ndax yow tey bu la neexoon tey yàlla jox la benn martaba bi waaw mais maanaam doo wër ci dëkk bi di laaj gars yi seen problème lan la wax leen ma jooyee leen fan ko war a jooyee comprends nga en tant que journaliste boo ñëwee di ma laaj damay sawar tontu la xam nga objectif bi jaamu yàlla moo ko war loon waaw ñu partagé mu nekk weeru bonus weer boo xam ne aussi lépp loo ci def yàlla suñu borom fay la ko. kii fans club Papis Niang la mais ñoom ñëpp ay ñëpp waale fans club bu waale lañ mais ñun dañ cee yàgg wëruñu maanaam ku ñu xam wala genre mais dañ cee nekk yàgg ci waaw du tey waaw léegi nag ñoom bu yàlla dogalee ñu dem ba am gis-gis bi xam ne kat vraiment hommage bu ñu ma rendre la moo waral ñu ubbi fans club bi mais bu desoon man rek duñ ma ko ubbil mais dañoo wañ sama loxo waaw man nangul leen ko it waaw yàlla dogal ñuy dem di dem ba tey mu jur lii waaw lépp lu ñu def suba ngoon dañ may woo may wax leen li ci sama xalaat waaw biñ ma woowee wax ma initiative yi man leen rafet na mais nag mënoon nañoo defar ay affiche jaar fi ñu war a jaar parce que am nañ ay partenaires yoo xam ne mën nañoo wax ak ñoom am nañ link bi mais bon dañoo def te yàlla tax woowuñu caméra woowuñu vidéo dañ koy def Baye Fall ma taxaw séddale jox jaamu yàlla yi parce que am na ñoo xam ne soxla nañ nga jox leen ndogu mais boo leen filmé rek yàq nga ko. xanaa ñi lay seetaan sax danañu wax laaj kan mooy Papis Niang ndax balaa ñu ma ko laaj ma laaj la ko kan mooy Papis Niang ba mu waral créer benn fans club. waaw Papis Niang fans club bi boo xoolee dañ ma ko créer jox ma ko mais dañ ko defar ba mu baax ñëw wax ma ko ma bañ mais boobu fekk na ñoom defar nañ li ñuy defar ba mënatuma ko bañ ma nangul leen ko. Papis Niang nag Papis Niang benn Baye Fall la benn góor yàlla la benn liggéeykat la boo xamante ne déggal ay waajuram daan topp ci ay tànki waajuram bi may nekk xale sam papa ni dagaraan yee muy nelaw mu jóg mu joytu ko dépense mu génne ci poosam jox daan na ma yónni ci bitig ma dem jëlee ay kilo ceeb jël ko dem jóbul ko ci nit guddi kenn du ko yëg loolu du léegi kon donc Papis benn taalibe la waaw ma judd yàlla dogal di màgg yàlla may ma li may ma nit ñi aw ma nag mais may ma nit ñi ba ci milieu bi ngay gis nii affaire ay fans club waal yi affaire yooyu ñu nekk ci biir yàlla dogal ñenn ñi ràññee ñu ñenn ñi xàmmee ñu looloo waral li tey ñu dem ba waratuñoo def erreur dañuy wane le bon exemple am na ñu ëpp doole ëpp ñu alal mais seen dërëm ak ñaar dërëm xalaatuñ koy def ci lii defar ndog wala defar lekk jox jaamu yàlla bi. suñu mbokk taalibe la suñu kilifa la ci yoonu murit waaw ñëpp xam ko ci dëggoom ma daan dem këram daan fa dem daan fekkee bu bëggaan wax dëgg du ko maanaam du ko muur ni mu mel la koy waxee ba pare nag bu jaree mu yëkkati xaalis jox la dana la neexal mais dëgg ba yow boo demee tëdd sam yaakaar nga xam ne wax na la dëgg mais daawul tricher loolu mooy benn ñaareel ba mooy kii di Wally Ballago Seck waaw mu nekk koo xamante ne ay at maanaam lépp lu ko wër rek ñu ngi ci lépp lu mu laal ñu ngi ci lépp lu koy yàqal ñu ngi koy soril waaw kon tey bu demee nii ba ñu defar lii def fii Wally def Papa Thione def ma ci c'est juste que maanaam lu baax rek la ñuy roy waaw ñoom ñoo ci jiitu ñu nit ñu topp leen si mais utuñu ci tur wala buzz wala leneen déedéet def te yàlla tax lañu wax. waaw sama moromu jeunes yi waaye li ma leen di conseil rek mooy kenn du yàq loo moom te tam lu ñëpp bokk kenn du ko aki moom waaw li ñu yàq ci jamono jooju noonu histoire problème boobu noonu xale bu jigéen bi ak politicien bu góor bi du ma tudd tur mais loolu boo gisee lu ko waral du dara maanaam réer la rek parce que ki nga oto bi nga fekk mu gaare ci buntu kër nga toj ko kooku ba mu koy jënd di ci sonn politicien bu góor boobu fekkeewu ko woon waaye suñu kilifa bi nga xam ne tey moo yor réew mi téye ko ci loxoom tamit fekkeewu ko woon kon donc ñàkk xam la ak réer waaw ma leen di conseillé nag di leen xamal ni leen waaw kenn du maanaam lu ñëpp bokk kenn du ko aki moom waaw kenn du yàq alal jàmbur
ku ñu yàqoon saalal tey mu métti waaw kon donc réew mi ak fu mu mën a toll rek nañuy dal ànd ak xel mu dal ay xale lañ ay jeunes lañ parce que bu ëllëgee réseaux sociaux yi day denc internet bi day denc kon donc jeune bu ci nekk muy man muy samay morom ku ci nekk lépp li ngay leble tey sóoraalal bu ëllëgee bu ko sa doom tapé si internet bi yërëmee ko sa doom ba bu ëllëgee bu tapé si internet bi bu fa gisee dara bu génnee day siggi waaw mais du sëgg si kanamu moromam. d'accord maanaam ban léegi looy tëjee ak ñi nga xamante ne dañoo def initiative bi créé maanaam comment dire Papis Niang fans club Papis Niang ba ñoom tam loolu la ñuy wax aussi nga tëjaale ko. waaw waa fans club bi dama leen di kii rek dama leen di kontaanee rek di leen wax jërëjëf di leen rendre hommage aussi parce que tamit lii yombul waaw yàlla suñu borom moo waral lii ñoom xam nañ Papis du ma millionnaire du ma milliardaire wax dëgg yàlla mais sant naa yàlla am naa nit ñi daal. waaw donc bu ñu defee initiative bu mel nii ànd ceeg man depuis boobu ba léegi tamit du mënuma lu leen gërëm waaw ci kaw ba ci suuf bàyyiwuma kenn. mais wax dëgg yàlla bi ñu koy def xaaruñu kenn tàgguñu kenn xëy na nag mënoon nañoo def ay démarches ndax aussi comme li nga wax noonu rek ku wax Papis ñenn ñi dañ naan ah kii de xam nañ ko ci ay mbiri waali wala genre yooyu noonu mais bon loolu xëy na moo ñu may benn tur bi waaw mais mosuñu ko ut waaw mosuñu ko wër waaw xëy na dañ cee nekkoon ci ay mbiri waali fu mu xewle ñu dem fa wutuñu ku ñu photo wala ku ñu vidéo wala ku ñu filmer ak artiste bi ci boppam déedéet. ñun on préférait xam nga nekk dans les coulisses di def li ñuy def waaw comme lu mel nii kenn duñu xamal dara waaw bu eggee ci Faramareen bi aussi tamit day gën a rafet du ko naqarlu mukk parce que lu baax la ñuy roy te bëgg nañ aussi képp koo xamante ne aussi yaa ngi wuyoo ci turu Wally wala ñu xamal ci mbiri Wally ngay fexe di nekk noble di jëf muy rafet waaw parce que boo déggee ñu ne Faramareen musique wala ñu ne lu bokk ci Wally rek ñu ne ñooñu dañoo mën a sol lu rafet dañoo mën a def teranga kon loolu noonu maanaam moo tax ma ne lu baax rek la ñuy roy waaw mais xaaruñ ci woon kenn wala di ci ut kenn wala di ci ut remerciement non non utuñ ci dara mbooloo moom it dama koy jox jël delloo ko artiste bi parce que ñi tey koo ci wax koo ci tegal beneen sound ci noppam ku dul Wally sa delloo xolam waaw kon donc dama koy jëlaat di ko delloowaat Wally waaw di ko delloowaat Wally waaw waalee ko moom waaw vraiment waaw di la remercier yow aussi waaw di wax ni seen chaîne bi aussi yàlla na si yàlla def succès waaw ngeen dem ca kaw a ca kaw ba ñu leen di dégg ci yeneen chaînes yi fan leen dégg ngeen toll niveau boobu incha allah quoi.